ok salam guys tey dama leen indil beneen expression genre booy wax ak nit mu wax dara déggoo ko bu baax wala t'as pas compris comprendre li mu wax donc nan nga koy waxee ci anglais pour mu répéter ko pour mu waxaat ko comme ça nga mën ko dégg mën ko comprendre donc da ngay wax excuse me could you repeat that excuse me could you repeat that excuse me mooy excuse-moi could you repeat that est-ce que tu peux répéter ça ok est-ce que tu peux répéter ce que tu as dit donc excuse me could you repeat that excuse me could you repeat that donc saa yooy wax ak nit mu wax dara déggoo ko bu baax wala comprendre donc nga bëgg ko wax mu waxaat ko mën nga ko wax expression boobu noonu excuse me could you repeat that ok bul fàtte abonné sa chaîne prochainement ma ñëw ak yow ak beneen expression bye